wa amal xiilatu ndaal pexe ma li man ñeel koo xam ne katurat bari na du yoonu hoo borom ya wata xassarat te jafe xale ci moom ma aïchatuhoo dundam ba fa hiya moom ay yaqoola moo di mu wax kullama xaraja saa yu dee génn min baytihi bàyyi ko ci néegam baa ci këram ne bismillahi rrahmani rrahimi xala nafsi wa diini bismillahi xala ahli wa waladi wa maali allahumma yow buur bi ardini yàlla nga ma gërëmloo bi qadaika ci sab àtte wa barik te yàlla nga barkeel lii ñeel ma fiimaa ci li nga xam ne qaddarta dogal nga ko lii ñeel ma xatta la uhibba ba duma sopp taajila ma gaawe la nga xam ne ak xarta yéexe nga ko wala taxira ma du caageenu yéexe la nga xam ne xajjalta gaawe nga ko yaa arhamar rahimina yow gën jaa yërëmi wa yërëm ñi waya dooma te muy sax xalaa qawli ci wax allahumma yow buur bi yaa ganiyu yow aji doylu ji yaa xamiidu yow ko ñu sant ki yaa mubdi'u yow aji sos mbindeef yi yaa mu'iidu yow ki aji delloo mbindeef yi gannaaw bu ñu raafee yaa raxiimu yow aji yërëme ji yaa waduudu yow soppaa kon bi yow mi sopp say xejj ni nii yal na nga ma doyluloo bi xalaalika ci sa lu lew xan xaraamika walis sa aji araam wa bi taaxatika ak ci sa topp xan maasiyatika walis sa mooy wa ni nii te yal na nga ma doyluloo bi fadlika ci sa nganeel xam man siwaak walis képp kurlu yow baada salaati kulli jumhatin ci gannaaw julit gépp jumaa mu ne nag bu fekkee la nga bari ay bor mu mel ne itam daal ab dund dalaa jafe kon fexeel ba booy génn sa kër mbaa booy génn sa néeg nga wax bismillahi rrahmani rrahimi xala nafsi wa diini bismillahi xala ahli wa waladi wa maali mooy maa ngi tàmbalee ci turu yàlla te sàkku ci moom mu dimbali ma ci li ma jaaxal ci saa bopp dimbali ma ci sama diine ba sàmm ko tekke ne maa ngi tudd turu yàlla di ko ñaan mu dimbali ma ci lépp lu ma jaaxal muy li aju ci saa waa kër mbaa saa doom mbaa lu ma jaaxal ci alal ju ma leen yore tekke ne yàlla maa ngi ñaan nga may ma loo dogal ci man rek sama xol sedd ca te la ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo yéexe rek ma xam ne yéexe gaa gën loo gaawe itam ma xam ne gaawe gaa gën ba duma fekk loo yéexe may mébét nga gaawe ko mbaa loo gaawe may mébét nga yéexe ko yow nag yaa fi ëpp yërmaande ñëpp ñaan googu lay wax bu dee génn këram moom mi nga xam ne daa gis ne ay borom daa bari ab dund jafe ko mu boole ci nag saa yu sëlmalee julik ajjuma wax ñaan gii tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu yaa xamiidu ba ci wa aghnini bi fadlika xamman siwaaka mooy yàlla yow mi nga xam ne jeexale woo dara yow mi nga xam ne yaay ki ñu sant aajowoo ku la sant waaye ñépp la war a sant yaa sos mbindeef yi ba ñu amut gannaaw bi ñu demee baraaf yaa leen di dekkalaat delloo leen mel ne mësuñoo ñàkk yaa bari yërmande yaay kii sopp say xeej yàlla yow mi mel nii may ma lu lew a lew lu doy sëkk ba du ma jege lu araam dimbali ma ci ma sax ci topp la ba duma la mooy mukk jox maa joxit ba doyal ba duma geesu keneen di sàkku ci moom dara sa ngëneel daal yaatu na jox ma cee jox ba doyal ba duma soxlaal keneen dara ñaan googu na sax ci di ko wax gannaaw bu jullee julik ajjuma ba sëlmal wa yaqul te muy wax ida asbaha ndéem xëy na wa amsa ndéem gont na allahumma yow buur bi
inni naka man a'udhu dana muslu bika ci yow minal hammi ci ñag-ñagi xol wal hasani ak njàqare wa a'udhu tamay muslu bika ci yow minal hajji ci ak lot wal kasri ak tayel wa a'udhu tamay muslu bika ci yow minal jubni ci ragal wal bukhli ak nay wa a'udhu tamay muslu bika ci yow min ghalabati dayni ci notuk bor wa qahri rijal ak notuk gorña yalla musal ma ci lepp luy ñag-ñagi xol ak njàqare musal ma ci tali ak lot musal ma ci nay ak ragal musal ma ci yanu bor yu ma ëpp doole musal ma ci góor ñi ëpp ma doole not ma ba dima jëmali foo xam ne duma gënal ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan bana mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu andiwaat ko waaye moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam nu ko neexut wala yitti àdduna yi mel ni day xaw a jafe ci moom ndax dafa am hadisu abi sa'id mu wax ne ku ñu wax abu umamata dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtu yi julli abu sa'id ne am benn bis yonante bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu woo xam ne moom du waxtu julli yonante bi ne ko waaw abu umama lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñag-ñagi xol yu ma jaaxal rek yonante bi ne ko téema laa jàngal loo xam ne soo ko waxee yàlla dindi sa ñag-ñagi xol fay say bor duma la wax looloo mu ne ko aha kay wax ma ko kay mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan bani mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi abu umama nee na naka ma ko def rek yàlla daal may tàggaleeg lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñag-ñag daal may fayalit saa bor yépp desetuma benn bor kon nag ku yàlla teg ay bor saye bor rek mu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon mën na suba gu ne mu wax ko yetti yoon ngoon gu ne mu wax ko yetti yoon mel na ne moom lu jàppandi la ndax ñaan gi guddut mu farlu it bis bu ne lu néew mu julli ci yonante bi téeméeri yoon te bañ yem ci yonante bi boolewaale ci waa kër yonante bi bu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi baax na bu ci boolee wa sahbihi mu gën a baax bis bu ne itam na fexe ba wax allahumma aghnini bi halalika han haramika wa bi taahatika han ma'siyatika wa aghnini bi fadlika hamman siwaka moom nag waxu ci benn lim waaye mën na ko wax yetti yoon bis bu ne mbaa boog mu def gannaaw julli farata gu ne mu wax ko yetti yoon weesu woon nañ ko ci gannaaw firi woon naa itam baat yooyu moom mi yàlla def mu yenu ay bor yu bari te bari ay jaaxle nay bari jéggalu yàlla ndax lu bare bari ci xeeti jafe-jafe yi bàkkaar moo koy waral kon bis bu ne lum néew na jéggalu yàlla téeméeri yoon bu ko ëppalee nag lay gën waaye téeméeri yoon yi moom bu manqué te it bu dee jéggalu yàlla maanaam bu dee sàkku yàlla jéggal ko na ci boole waale ay waajuram ak mboolem julit ñi niki mu wax allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat mooy yàlla nag ma jéggal sama yaari waajur jéggal mboolem julit yu góor yi ak yu jigéen yi ñuy dund ak ña faatu
saa yu génnee ci këram ngir soxla itam bu mu fàtte lañ ko waxoon ci gannaaw ne ko dee ko wax boo dee génn ci sa kër wa yuxriju te muy génne nafaqatahu dundam ba muqaddaratan muy lu ñu sàkkal ab tolluwaay makilatan tey lu ñu natt waye ji tamit xoon te ñu dajaloo xala taxaami ci ñam wa wala yaftariqoona te duñu teqalikoo wayab da uta dana jëkke bil akli ca lekk ga afdaluhum ka gën ca ñoom musammina mbir mi ñu way tudd allah yàlla fii awwalihi ci njalbeenam xaamidina mbir mi ñu way sant allah yàlla fii aaxirihi ca mujjam ga ba tey moom mi nga xam ne ab dund da koo jafe mu bari ay bor na fexe ba njël lu muy joxe ci kër ga bu wutal ko tolluwaay boo xam ne jaadu na ëpput yeesut bu mu def rek lu mu am daal di joxe rek ni ki tey jii mu am lu bare bari joxe lépp ñu koy noose ëllëg mu am lu néew néew joxe ko mu manki déedéet day seet loo xam ne rek jekk na jaadu na mu di ko joxe bis bu ne nga xam ne mooy ab dépassam bu ko defee it mu fexe ba buñ dee lekk ñu bokk ñoom ñëpp sukkandoo ci leen ndab mbaa bokk su mbooloo mu ëppee leen ndab ñu def ñaar bu ëppee ñaar ñu def ñett waaye daal nañuy booloo dajaloo di lekk te bañ a tàggoo buñ dee tàmbalee lekk kay kilifa na njëkk a tàmbali wax bismillahi ñi ci des itam kenn ku nekk wax bismillahi buñ lekkee ba noppi itam ñoom ñëpp ñu maase ci sant yàlla lii lépp day waral rek xeeti jafe-jafe ñi deñ xéewal ak yaatu ak barke dal di dikk wayu